àndaat ak yéen seen émission mag bi nekk jotaay ndaw ñi tey nag jotaay ndaw ñi dama invité ñaari ndaanaan su ngeen soo gisee tey sama ndeyjoor ak ki nga xamante ni moom moo féete sama ndeyjoor mu di Mass Comédie bokk ci kër gi nekk maanaam un grand comédien boo xamante ni kenn du ko présenté waaye su ma ñëwee sama càmmoñ tamit damay feggoo ki nga xamante ni moom mooy sëñ Adama Gueye tey nag ñu war a waxtaanee lu spécial mooy lan journée nationale du théâtre tey ji bu ñu nee théâtre mënuñ cee génne li nga xamante ni moom mooy comédie waaye tamit bu ñu nee théâtre mënuñ cee génne li nga xamante ni moom mooy téléfilm tey loolu moo waral tey ma invité sama ñaari ndaanaan yi ñu war a waxtaane li nga xamante ni moom mooy wàllu théâtre ak li ëmb théâtre lépp kon su ma bala ñuy xuusande ci waxtaan bi damay jox ki nga xamante ni moom mooy Mass Comédie borom veeru ngan di ñu jox ko mu nuyoo Mass maa ngi lay siyaar. Pape maa ngi lay fay di amaat contentement ak mbégte jàkkaarloo yow ñu bokkaat yow plateau bi nga xam ne moom mooy jotaayu ndaw ñi nga xam ne àdduna bi ñu koy bàyyi. dëgg la Mass wax dëgg na yàlla nuyoo bi am na solo Adama maa ngi lay siyaar. maa ngi lay siyaar bu baax sama jëriñ ju baax ji di nuyu Mass sama xarit di nuyu te waa Siweul TV seen caméraman yi technicien yëpp amaat contentement bu baax ñëwaat ci Siweul TV pour am leneen luñ siiwal war bokk am leneen luñ leeral waaw mbokk yi comme ni ngeen ko déggee ci commencement émission bi tey ñoo war a waxtaanee li nga xamante ni moom mooy théâtre ndax théâtre li mu ëmb dafa bëri théâtre boo xoolee am na téléfilm ci biir am na comédie ci biir am na tamit mënuñoo wax théâtre tamit ba génnee ci ki nga xamante ni moom mooy technicien yeeg metteur en scène yeeg ñëpp daal théâtre li mu ëmb dafa bëri tey loolu moo waral ma invité sama ñaari ndaanaan yi kii ku ci mel ne Adama moom mënuñoo wax dara lu dul bàyyi ko mu dugg ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy bis bi est-ce que ñu ngi ciy gis seen bopp mu nekk un jeune boo xamante ni duñ ne polyvalent dañ naan ko polytalent la parce que day yëngu ci lépp foo ko cuq ci wàllum art mu wuy si la mais Adama tey boo gisee journée bi passé mu nekk journée mondiale du théâtre au niveau local fii ngeen nekk di est-ce que tey ji yéen a ngi gis seen bopp ci wàllum art. waaw bu ñu sant yàlla bu baax baax journée mondiale du théâtre ne théâtre nag tey daanaka àdduna bépp lépp théâtre la ba àdduna soo ba léegi théâtre mi ngi dund ànd ak ñun dama lay jox rek ci ay anecdote yu yàgg ci ginnaaw tuuti nit ñi dañ naan diw moo ko créé ay Marianne ay nangam man leen diw mënut a créé théâtre ndax soo leen gisee scénario bi Iblis bind ci diggante moom Adama ak na mu ko génnee biir àjjana nga xam ne kon théâtre mi ngi dox ndax ku ñëw ci ab benn buntu rek toog fa ñetti téeméeri at ngir génne benn nit xam nga loolu scénario bu yaatu moo ko mën a bind fam jaar ak jaan ak ba dugg ci gimiñ gaag ba génne leen ba yàlla wàcce leen ci suuf loolu soo ko toppee théâtre la te ba tey mu ngi leen di topp ba tey théâtre di dox ba njëkkoon ay buur daan ko def boo ku amul capacité maanaam ku amul ku xoo daaw ñu la dégg ci yenn buur yi daaw def théâtre nga xam dafa daan metti muy dox ba dem grec grec yi tamit joué ci seen rôle bu am importance ci baatub théâtre am na ñu ni mooy ci làkk gi rek kaay leen ñu seetaan yi ca la yenn ci italien yi demoon fa di fa muuru yi ñoom it jóge fa ñoom it créé ñoom it théâtre ba soo demee fu mel ni Rome am na seen benn scène bu ñuy wax Agora nga xam ni fa la Rome yi daan xeex nga xam ne dañu naan booleeg seeg soo dee ñoom mooy seen film yi théâtre di obligé ba dugg biir France ñoom it ñu créé ñoom it seen ay scène ñoom it seen ay scène carré lu ñu tuddee scène plénière ak scène yu bëree bëri mooy scène africain yu bëree bëri fa lañ ko créé ba théâtre di ñëw Sénégal tey français dañ ko fi indi woon tey pour xaw ñoo not ci côté am fu ñu téye ba Léopold Sédar Senghor moo créé lu ñuy wax phase régionale ak ay phase départementale ndax bu jëkkoon maanaam député yi daawuñu wàcc sur le terrain mais théâtre kat lañ daan woo di leen organiser ñuy def ay spectacle di wax li leen naqare ñoo seen gox loolu lañ daan bind di ko yóbbu assemblée kon loolu jar leer la su ñëwee ci journée mondiale du théâtre tey adduna bépp dañ ko doon feetal ñun fii ci Bawol wala fii ci Touba am na benn comité bi ñuy wax rassemblement des comédiens de Bawol ka nekk ca bopp ba di Cheikh Fall di xale bu am jom xale bu bëgg théâtre ñoom ñoo ko créé daal ne ñun élèves yi ñun ñoo koy créé waaye nag ñun ñoo koy amal waaye metteur en scène bi ñoom duñ ci bokk waaye nag ci ñun waaye ñoom bokk nañ ci ndax ñoo ñu jox conseil ndax lépp lu ñuy liggéey dañ ci ànd ak ñun ñu def benn fête boo xam ni gëj naa am à niveau des Bawol wala boo ci Mbàkke gi comme bi jigéen yépp gis seen bopp génne seen xaalis def ci
yàq ci seen temps ñu def ay conférence de presse def tamit dañoo tuddee renforcement des capacités maanaam ay formation ci biir def ay atelier de théâtre kon keroog le 27 bii passé wax dëgg yàlla théâtre moom am na fii ndam fii ci diwaan Bawol wala boog fii ci diwaan Mbacké caada di caada mais di ko def Mbuur ak yeneen daal yu bëree bari mais journée mondiale théâtre fii moom wax dëgg yàlla moom réussir na 100% ci côté communication ci côté maanaam ci côté jàngale ci côté sensibiliser ak orienté waaw Adama macha allah leeral yi am na solo waaye damay ñëw ci nga xamante ni moom mooy Mass comédie l'enfant chéri de Bawol borom Siweul TV mais Mass tey bu ñu gisee tey yow maanaam benn personnalité bi ngay dégager en tant que comédien tey bu ñu nee journée nationale du théâtre tey jii ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Mass comédie nekk comédien ba pare aussi nekk animateur mais Mass tey mën nañoo xam tey ci li ngay yëngu est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp waaw wala déet. bien sûr maa ngi gis sama bopp parce que dañuy wax ni journée mondiale du théâtre parce que théâtre dafa boole. théâtre dafa ñun ñëpp li ñuy dund comédie bi may def parce que boo nee Mass comédie. comédie dafa nekk ci biir théâtre. From dafa nekk ci biir théâtre. comprendre nga extra yeneen dañoo nekk ci biir théâtre kon tey bu ñu nee théâtre rek ñun ñëpp dañoo war théâtre bu ñu ko waxee rek. ñun ñëpp journée bi suñu bés la quoi comprendre nga. parce que fii ñu nekk ci diwaanu Bawol dañoo am ay mag ñoo xam ne dañuy tette ci wàllu art. parce que da ngay jékki-jékki am xorom ñu ne boobu dafa am talent. mais yàlla xam na ne am na ñoo xam ni boo taxawee ak ñoom dañuy jàpp ni yow amoo talent yow da ngay xam sa bopp ne amoo talent comprendre nga ñooñu tamit ñoom ñoo lay defar loolu mooy théâtre ñooñu ñooy saytu fii ci diwaanu Bawol wàllu art bi ñu ci mel ni maam Adama Gueye Cheikh Cissé bu daaray Koccu ñeneen ak ñeneen Kulim Dioum Babacar Diakhoumpa extra ñoo ñuy dooleel fii nga xam ne mooy diwaanu Bawol parce que ñoom dem nañ seen wàllu wéy na mais ñoom bàyyi nañ ñun ñu créé lu ci mel ni ay rassemblement tous les artistes comédiens di Bawol ñun ñëpp ñu fay dajee di amal ay formation di amal yu ne ñoom ñuy dikk comprendre nga kon lu mel noonu bu amee fii ci diwaanu Bawol fête bi am fii yow tamit nga bay sa waar parce que nga invité ñu dikk waxtaanee ci wàllu art lu bari comprendre nga parce que ñun dañuy génn di def ay one man show di jouer mais loolu yëpp dafa nekk ci biir théâtre moo ko ëmb comprendre nga mais tamit dañuy wëlbatiku di dugg ci théâtre di jàng théâtre des fois mën nañu taxaw comédie nga ne kii xamul dara ci théâtre mais ñoom ñii xamante nañ parce que dañuy tase fu bëri ay mag si artistes yëpp dañuy tase xam nga am muy neex comprendre nga kon daal théâtre amati na ndam fii ci Bawol xaw ma théâtre fan la rafle mais fii bokku ci. mais Mass loolu dama siy ñëw sax parce que tey jii bu ñu nee wàllu théâtre bu njëkk xel yëpp Thiès la daan dem. parce que booy xool da nga naan ay Serigne Ngagne xam nga ay peut-être ay nguri xam nga tey ñu xool tey fii ci niveau local fii ci Bawol ñu gis tey mu am ay jeunes talents yu fi nekk ku ci mel ne yow yaa ngi fi ak ñeneen ñi pour ne pas citer ñu bañ a ne fi di tudd ay tur yaa ngi dégg mais tey ji mën nañoo jël yow ci sa cas yow nga nekk comédien nekk artiste nekk animateur tey ñu gën laa xam ci maanaam comédie en ligne ci réseaux sociaux yi ci TikTok beeg feneen ak feneen mais est-ce que tey ji Mass mu ngi dugg ci maanaam si maison de production yi di jéemu ak ci li nga xamante ni moom mooy ci maison yi nga xamante ne ñoom fa la ñuy former ñi nga xamante ñoom ñooy comédiens yi parce que tey ji mën ngay def comédie ñu jékki-jékki jouer loolu la drame ne la tey da ngaa war a jooy est-ce que tey ji Mass mi ngi def formation boobu en tant que comédien voilà man dama nekk xale boo xam ne bi may jàng théâtre moom mii toog nii bi may téyeloo caméra di ñëw benn dëkk bu ñuy daje ñuy bokk maa moom di fanaan boobu xamutoon ni dinaa nekk artiste comprendre Serigne Mbacké sama maître en scène bi may jàngal théâtre booy laa comprendre nga ak yeneen parce que da ngay nekk ci koñ comme li nga wax sànq fi laay ñëw da ngay nekk ci koñ def affaire yu xorom waa koñ bi nag duñ comprendre lan mooy métier comédien dañ naan la boo defee comédie da ngay jàll booy xool jéemal nga jouer mën ngaa def 100 ans doo réussir parce que jàngoo ko am na ci ñoo xamante ni ay artistes yoo xam bu ñu la dee seetaan nga taxaw ci scène di prester bu ñu la dee seetaan jéppi la fa lañ lay jaaree bañ la kon ñi amuñ seen fay moom mi xam na bu baax manque de formation moo koy manque de formation la ak yeneen li mu wax xam l'histoire du théâtre am na importance trop mu ñoom ñi dañ ñu koy wax mais mën a théâtre da koo gën kon pour nga mën a théâtre nag faaw nga dugg ci ñu jàngal la lan mooy théâtre te Bawol fii ñu raflé wuñu théâtre demal Thiès mi ngi théâtre dañ fa woon de mais moment bi waa Thiès ku ci retourné ñëw presté théâtre Verdure de Mbacké booy Bawol yi presté booy Touba yi wala booy Mbacké yi presté nga xam ne aar baa ngi fi. mais Adama comme li Mass wax comme yéen a fi ne di encadré booy mais tey jii am na yenn situation ngeen dund ana yenn jafe-jafe ngeen ñu dund ak lan moo leen manqué ci li nga xamante ne moom mooy aar bi pour mën a former booy lan la. waaw formation moom du question du ay dund ay jafe-jafe. comme Bawol dafa comme boog tubaab yi dafa amut yenn matériels yi wala boog luñ la dimbali. ndax sooy organiser Mbacké def benn bis wala boog benn journée yaa
ay finance yow sa waa troupe comédiens yi ñu dugal sa loxo mu réussir waaye du maire yi du politicien mais ñu may bañ a tudd du homme d'affaires du commerçant du kenn ku la jàppale dañ lay mujj sax di la ñàkkal fay naan la kii dafa waaye di lii mu topp nga xam ne moom da ci réussir te pourtant tey naan xamal leen de su benn comédien bu mag jóge woon tey moo ci suñu zone bii nii rek maam Sow ñëw fii daa fi bëgg dara tey commerçant yi dëkk fii tey wala ak politiciens yi ñoo koy taxaw te yow mi dëkk ci dëkk bi yow mënoo ci am loolu mais ñun danañ chaque fin de mois dinaa ànd ak ku ñu wax général Cissé Cheikh Cissé tey moo naroon ñëw toog sax fin de mois bu jot la 13 day former lu mat 15 booy su paree mu jox leen ay diplôme de participation man mii bi ma ko defee man defaloon na ma ko 4 jours yoo xam ne du ma wuy téléphone du ma def dara fa laa nekk du formé boo ma ko joxee dama doog a xam ne man am na beneen théâtre bu duggaat ci man kon nga xam ne ñun ñooy jël ñun suñu moyen ni bopp di former booy mais ñun ñoo jël suñu moyen ni bopp di tourner suñu ay série wala suñu ay téléfilm ñun ñoo jël suñu moyen ni bopp di organiser verdict te duñ ca jëlee ñaar dërëm loolu nañ ñun suñu ay message jàll pour nit ñi mën koo dégg mais Adama dogguma la mais xam nga tey ji sànq dégg naa sa biir wax nga tudd wax ba tudd ko tey Sow bu ñëwee Sow xel yëpp Dakar ci Dakar lay dem waaw xam nga Sow Cees Dakar rek la waaw xam nga tey waaw yaa ngi dégg mais tey ji waa Dakar ñoom est-ce que gisu leen ne ñoom dañ leen a gagné ci benn côté parce que ñoom booy xool ñoom li ñu gëm mooy tey jii lii war nañ cee mën a tedd te métier lañ ko def am na ñoo xam métier lañ ko def yaa ngi dégg mais tey ñoom dañuy organiser seen li nga xamante ne moom mooy seen benn label maison de production la ñuy defal bu taxaw recruter li nga xamante ne moom mooy seen artiste di leen defal ay formation ci biir soit ñu dem gis benn site wala ñu gis benn télé bu mel ne Siweul TV def ak ñoom collaboration yaa ngi dégg di leen war lu wóor loo xamante ne tey maanaam sponsor bu ko gis sa xel dina mën a est-ce que yéen ci côté bii nii ngeen ne est-ce que loolu yeneen ci bàyyi xel wala yeneen ci liggéey waaw ñoo ngi ciy liggéey ndax Touba sax am na benn série buy daw Walfadjri ñu koy wax doomu buur bi Baye Djili Mbaye du Baye Djili Mbaye sax moo ko moom ñun waa Touba ñoo ko moom dëgg la tellement yi mi ngi daw Walfadjri chaque 20h30 bu jot dana daw ñu koy mu doon film boo xam ni dañ ciy dellu si aada ak cosaan kon ñun amagu nañ benn point te am nañ ay membres yu nekk biir Touba yoo xam ni chaque fin de mois bu nekk waa BSDA di leen di fay ndax dañoo am ay carte BSDA am lu ñu fa protéger su dee ci côté jeunes yi nekk biir Touba moom xam nga seen YouTube bi nekk biir Touba bëreeguñ doole wala boog seen YouTube boo ci engagé tamit fa ngeen di mujjee mooy da ngeen di mujj xaaj bàyyi ndax it nag amuñu xaalis bi ñu leen jox ndax fii Touba duñu publicité benn wala boog suñu publicité lañ lay fay yow mënoo cee jënd ñaar dërëmi caaf du la ko jaral mais du la ko jaral acteurs yi duñu leen jàppale kon yow yaay def sa propre moyen génne mën a def benn film soo ko defut soo wekkuñu ko ci benn commerçant wala benn homme d'affaires da ngay perte mais Adama non foofu dama fay ñëw parce que tey ji boo ne Sidi nekk Touba ñoom amaguñu doole wala nangam ak sànq peut-être Sidi am nañ doole est-ce que nekkul yéen ñi nga xamante ne yéen a yëngu si wàllu art bi yéen a tegagul ci table lu leer loo xamante ne tey Sidi bu ko gis dina ko mën a jël pour mën leen ko diviser man série bi ma mujjee bind muy tudd Gawlo xam nga suñu nee Gawlo benn xeet la ci Sénégal suñu ay Gawlo day ko xeeti géwél la mais jéemul ci demal boobu maa benn site bu nekk fii rek man ma tudd tur yi ñoo dañ waroon di liggéey moom moo ko waroon a filmer di ko diffuser fay ñu suñu xaalis mais à la fin fa ma xàcceeg moom dañu ne daf ma yebal benn caméraman boo xam ni man sax maa ko dàq caméra man maa ko dàq cadré ndax booy bi ñëwee na tàcc jël man ko léegi nga jël baaxul mun ma baax na ma ko kañ dem bañ wàccee ñu dem studio ñu capturer image yëpp man ko lii yow booy suba togal nga xam ne man maa mujj jël waa Dalangaabu TV gi may liggéey ñun ñoo ko filmé ñoo ko moon après waaj na ma léegi da ngay indi léegi ma koy diffusé man ko nag loolu nag xanaa nag mooy gars yi dee nag ndax yow yaa waroon a filmé woo man ma filmé pare monté ñëw jox la nga teg léegi lan mooy kaa ñu def contrat léegi mënu contrat moom naa mën naa diffusé même kon lañu ko bàyyi nga xam ne ñun loolu ñu dañ koy dund ndax dafa am ñoo xam ne dafa am ci ay seen YouTube yoo xam dañuy exploité booy yi te man loolu du ma ko nangu képp kuy exploité booy yi ngir di jël sa temps di ko lekk xaalis man damay taxaw ne lii du fi am ak troupe boo man di bokk ndax it nag bind dafa métti xalaat dafa métti répétition dafa métti wut ay moyens def sa tournage añ yeeg ndox yeeg yëpp nga fexe ba am ko sooy ñibbi xale jigéen ku ci nekk da nga lay jox passe 2000 loolu benn waaye bu nekk fee mel ni maas yor ay caméra bi ñëw exploité leen jël loolu lekk loolu mën na ko xam loolu ci laa jotee gars yi bari fii Touba ndax seen pexe ñoom suñu jugoon ñoom ñoo fi teg tànk rek comme ñoom di filmer dugal rek booy di perte loolu mu defa moom damay aada dooguma la ma ñëw ci Mass mais Mass yow en tant que comédien ñu gis xale yi boobu leen nañ la toppee foo romb dégg Mass affaire bi lan la affaire bi Mass bayra la wala Mass veeri ci la affaire yi ne wala tey jii Mass maanaam tey nan nga xëyee rek turu Mass comédie dikkal la non toppoon nañ fi samay morom toppoon nañ fi ñu ma ëppoon buzz te déggatoo leen boo nekkee jeune nekk ci yoon comprendre nga ñu topp la
yow xalaatal séant yi dégg xale yu jigéen boo yorul dara sax ñu topp la boo siwut sax ñu topp la mais kon du affaire de xale yu jigéen man ci sama yoon laa nekk damay liggéey xale laa tollaguma fu may amee bay ñàkk yàlla dimbali na ma jàppale ma xamante comédien yëpp ku ma dem sa kër day mel ni que man yaa ma jur ñoom ñi ñëpp ay morom laa leen def di profité tamit ci question boobu di nuyuwaale ñi nga xam ni man ak ñoom ñoo bokk diwaanu Bawol ku ci mel ni Cheikh Abdou moment bi dafa feebar maa ngi koy ñaanal yàlla mu tane parce que nit la koo xamante ni nii ñun tamit boo yooyu noonu dañ leen a war a bàyyi xel parce que ñoom ñooy boo yi nga xam ne ñoom ñooy génn di dem ci télé yu mag yi di fa représenté fii nga xam ne fii lañ nekk ñun kon ñooñu ñun dañ leen a war a gën a fonk lu ñu leen jàpp doyul xam nga te artistes comédiens yu mag yi tamit nañuy bàyyi xel boo yooyu noonu xam nga boo yooyu ñu leen di jàppale di leen woo ñuy ñëw di leen defal ay formation parce que loolu yëpp suñu njariñ la ñun lépp avancement Bawol la mais nit di dem nga naan ko ay du dem ak yooyu noonu wala nga koy bundaxataal ak wala bu ngeen dajee fenn doo ko jox gëdd bi waat loolu day découragé loo artiste te boo respecté wut ki nekk fii këlee nu mu koy respecté mais Mass doguma la mais tey dama gis fii nii tey jii fii nii ci Bawol gi ñu nekk gis naa fi ay boo yoo xam ne dañuy jógee fii dem ba Dakar ay télé yu mag di leen teg yaa ngi dégg mais pour man loolu dama jàpp ne est-ce que nekkul ne loolu de ñàkk déggoo bi la seen biir parce que tey jii bu fekkonte ni yéen booloo ngeen mel ngeen di ngeen war a mel yaa ngi dégg tey jii bu ñu jëlee sa neex jël neexu kële jël neexu keneen boole leen ci benn film mais tey jii site boo ko jox wala télé boo ko jox pour mu diviser ko loolu day jàll ma loolu foofu laa ñëw xam nga Thiès moo ëpp artiste ci Sénégal artiste day génn Thiès dem Dakar ñu di ko teg kon ki génn Diourbel dem Dakar ñu di ko teg kooku yaakaar naa avancement am la comprendre nga parce que nit ku nekk yow ñaan nga yàlla ci li ngay liggéey nga gën bay sa weewu tànk bay ci sa weewu mais loolu ñun ñëpp on ensemble ñu artistes yi nekk fii ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañ man am naa ci lu ma leer am nañ groupe WhatsApp ñun ñëpp ñu ngi ci di déggante ñoo bokk ndey ñoo bokk baay dañuy waxtaan tout le temps mais bu ñu jógee pour liggéey ku ci nekk da ngay liggéey pour avancer mais aada dégg li Mass wax dëgg la mais déggante dong doyul parce que tey jii mën nañoo toog benn 1 an wala benn 2 ans duñ gis benn rassemblement bi wàññi ne tey lii artiste Bawol yi ñoom ñoo ko def lu ci mel ne comme cet exemple bi may jël rek mu ngi mel ne lu ci mel ne genre Abba Show yaa ngi dégg foofu ay nouvelle révélation dafay feeñ lu ci mel ne tey ji nga ne tey guddig Bawol ñu ne artiste comédiens yi ñoo dajale mën a recruter ñu maison de production yi génn yaa ngi dégg label yi génn ñi nga xamante ne formateurs yi génn mooy ñuy formé xale yi mais tey ji loolu booy xool fi daanaka fii dafay tumuraan xam nga groupe WhatsApp doyul loolu seen wareef la ñoom yow la laaj de mais man maay tontu laaj parce que ñoom la fi yàlla teg ñoom yéen la fi yàlla teg ci site boo xamante nii diwaanu Bawol jeune bu nekk yaa ngi rêvé pour ñëw fi site bi gën a mag fii ci diwaanu Bawol kon pour yéen tamit yéen ngeen ñëw jàppale booy yi ngeen kii lu mel noonu financé booy yi liggéey parce que ñun amuñ benn bëgg-bëgg la ñu am mooy aar mais nañu jàppale ci loolu mais Mass pour ñu jàppale leen il fallait que ngeen booloo yéen dajaloo doon benn baat yaa ngi dégg loolu bu ngeen ko defee wala ngeen di ñëw teg loo xamante ne ci table ji tey ku ngeen ko présenté pour mu diviser ko da ci sawar xam nga Pape Demba animateur la Bawol ku foo tudd Pape Demba ñu ne la xam nañ Pape Demba léegi na jóg dem ci artistes yi diw mu jël leen ne leen damaa bëgg a tourner dafa génn benn affaire liggéey ak yéen incha allah loolu boo ci fay mu liggéey yow mu ngi suñu kanam xam nga li problème bi dafa am ñaar yu posé ay acte ñam maas ak ñam nugum ak boo yooyu noonu ay ñam bay lëfër ñoom dafa am ci côté bi ñu comédie ñun par rapport ak côté bi artiste comédien bi di comédie bokkuñu dafa am différence ndax ñoom li ëpp ñoom seen ay méthode ci TikTok lay jaar ak WhatsApp wala boog ñu am benn bis Mbàkke woo leen ñu ñëw liggéey ci te artiste comédien yi moom li ngàndaay toujours moom mooy xam-xam moo tax rassemblement des jeunes artistes comédiens yi nekk fii Touba te Cheikh Fall jiite ko ñoom li ñuy organiser ci ay formation bari na trop te saa bu ñu ko defee dañuy woo ko mel Cheikh Cissé wala Babacar Diop wala Fall Bay ne leen ñëw leen ngeen formé koy te ñoom ñu ko sañ a bañ day dem force loolu booy ñoo koy organiser mais su dee ci ñii tey xam nga ñoom ay comédien lañu non bu ñu xaajale man damay bañ nga xaajale ñu non xaajalu mu leen de non maa ngi ñëw de c'est-à-dire dafa am xam naa li ma wax de waaw non xaajalu mu leen non aara yaatu rek xam nga aar mu yaatu xam nga ñoom su leen neexoon tey ñoom ñu am tey ñoom benn lee ñoom daan ñun kat ci aar bi lañ bokk waaye gars yi leen ngeen jàppale ñu mais ay formation ndax Cheikh Cissé soo bëggee mu formé la yow yaa dem ci moom ne ko seet waa bëgg nga formé ma ci lii mais Cheikh Cissé du ñëw mais du la formé ci lii wala boog da lay gis nga joué ba wàcc mu xam ne dafa am lu des ci yow mu la maas su ëllëgee defal nii ak nii ak nii loolu mooy tax maas xam boppam waaye bu fekkee ni yow da ngay wax muy neex suuraalee sa bopp ni am na ponkal yi la supérieur sa fop yoo xam ne ñoo la mag ci aar
dàq laa joué comédie xam nga sànq may naan la Matar Sarr yow xam nga ko baax kan moo ko dàq fii comédie Touba te yow mënoo koo xam ci moom te su la toogoon gi tey moo ko xam ci moom bàyyi daam kan moo ko dàq mais man mi sax damay comédie mais mënoo koo xam ci man ndax dama ko café man dama ko woon kii loolu nag la artiste comédien bi toujours lay gagné ki nga xam ne moom dafay jug rek di comédie noonu ci sans maam mais ci àll bi kon ñoom ñii Cheikh Abdou keroog ñëw na Mbacke keroog ñu daje ñu saafantu nuyoo sama xarit la mais li leen gën a may doole ñoom ñi tey ñu gën a jaxasoo comédien yi fu ñu déggee ay fan dañoo jaxasoo comédien yi moom mi comédien la keneen ak keneen comédien lañ mais comédien nga wi ma man mi da nga may déglu man ni ma mel ak yow noonu laa mel ak Cheikh Cissé noonu laa mel ak Babacar Diakhoumpa noonu laa mel ak ñoom ñëpp ba ci Mbacke noonu laa mel ak artiste comédien mais xam nga Aba One Man Show lay def animateur la en même temps comédien la noonu nga ko mën a jàppee quoi ak ñeneen mais gis nga milieu bi man avant mooy dugg ci affaire de comme def ay téléfilm yi nii ci art boobu laa njëkk a dugg mais dama ko def 1 an xool comprendre nga kenn xawuma ma dugg ci wàllu téléfilm même pas 6 mois adduna bi yëpp tàmbali xam ma comprendre ça pose problème voilà mais am na bi may tàmbali wax naa ko nee naa nga def mu neex yam na mais nga jàng art parce que am na ñoo xamante nii boo taxawee ci scène boo joué boo wàccee ñu bañ la comprendre nga man wax naa ko loolu xam nga léegi xam nga kon léegi may rek mu ñëw xam nga léegi kon lii mooy problème bi léegi ndax moom nee na moom def na 1 an ci art kenn xamu ko muy def One Man Show muy dox pourtant man damaa jàng man théâtre dama ko jàng à l'âge de 7 ans laa ko jàng bi may am 14 ans laa jàng théâtre ba bi may am 21 ans ma bàyyi dem def basket xaw ca tuuti ñu aaye ma ko muy ñëwaat ci art bi ba tey art toujours damay ci sàkku xam-xam kon art soo ci jiitalee siiw moom da ngay siiw par la force moom mais ma ñëw ma attelé sax am na benn booy boo xamante ne mu ngi fii au niveau local mu ngi fii ci Bawal mu nekk mën nañoo citer tur mu nekk Cheikh Abdou Nugum dama lay wax pour li kii di wax ci formation dafa nekk lu am solo parce que Nugum def na formation Touba ki yor Nugum Touba xam nga ko Babacar Diakhoumpa moo koy réaliser kooku ku ko gën a xam aar fii ci Touba amul wala bariwul kon comprendre non mais fonkal yooyu bu ñu nekkee sa ginnaaw comprendre man fii teewalu ma fi pour Nugum pour défendre mais dama fi teewal artistes yi parce que man ak yéen ñooy jaxasoo comprendre nga mais gis nga Nugum bu nekkee ci benn milieu ba affaire bi avancé ay am na ñu ne ci ginnaawam yoo xam ne mais gars yi ñuy jàpp ni que comme kii jàngul aar wala dara yaa ngi lay gis fii mais boo yëpp koo ci gis tey suba mooy loolu mooy ay yokku faal boo yëpp ay jàngaar yow yokku faal ba muy def yokku faal nga xam ne léegi mu am ci fukki at ak ñaari théâtre yokku faal xam théâtre mën a jouer drame mën a jouer comédie kooku daa ma ko jiir non xaaral problème bi ñoom man xasuma leen de mais dama bëgg ñuy gën a duggante gars yi fu ñu déggee formation maas dawal nga bor sa sac daw bokk ca mais Adama man artiste bi ma gën a fan artiste bi nga xam ne dama ko gën a moom laa gën a fan ci artiste comédien yi mooy Général Kayré xam nga lu tax ma fan ko fu mu dégg tey ñu ne formation am na day dem Kombe fu mu dégg formation am na day dem mañu noonu mais ñun dañuy dem ci formation yi mais yaa ngi ci dem yow man ma yow musuma laa gis yow média formation man xam nga kan moo yoroon xaar ma ñëw waaw mbokk yi comme ni ñu leen ko tàmm di waxee saa su ne lii mooy seen émission bi nga xamante ne moom mooy jotaay ndaw ñi te nag jotaay ndaw ñi dafa neex tey lu tax ma ñu jotaay ndaw dafa neex dama invité ñaar ñu neex ñaar ñu saf xorom mais nag lépp loolu lii lépp day indi waxtaan la rek du dara waxtaan la boo xamante ne peut-être bu ñu jógee fii bu ëllëgee bu ñu fa toogaatee solution dana feeñ te di nga xamante ni moom mooy lu ñu bëgg ñun ñëpp li ñu bëgg mooy Aar Bawal am doole Aar Bawal jëm si kanam mais comme sànq li ma doon wax sànq dama ñëwoon fu am solo ñu dagg ma muy kan le cas de Cheikh Abdou Nugum parce que gis nañ ko mu dem ci benn li kii di wax dafa am solo gis nañ ko mu dem ci benn télévision bu mag bu nekk Dakar ñu ne ko lii ngay mu waajee wax ju ko gêné parce que li tax mu wax ko loolu gis na manque de formation boo xamante ni mu ngi ci moom te tey jii ni loolu peut-être du xas waaye loolu soññ la te tey wax na ko mu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax kon Mass li kii di wax xaaral ma ñëw li kii di wax benn côté dafa am importance mais nag bala maa ñëw si Mass damay ñëw si yow mi nga xamante ne yow polytalent xaaral yow mi nga ñëw xam polytalent nga polyvalent nga yaa ngi dégg yéen ñi nga xamante ne yéen supérieur booy ñi ay xale lañ mais tey ji yéen ñi nga xamante ne yéenay grand frère yéen ñi nga xamante ne yéenay mag ñi yéen a war a mën a ñëw soutenir booy xëcc leen ñu ñëw def seen waar ci li nga xamante ne bay seen waar ci li nga xamante ne moom mooy toog bu ko defee nag boobaa bu ëllëgee booy bi fi taxaw ne man woowuñu ma yéen di ngeen am courage yu taxaw ne kat woowoon nañ la sëñ bi yaa Pape gis nga foofu nga bàyyee sànq foofu laa jëlee nga ni télévision boobu ñu ko invité woon parce que yow invité nga ma ñëw tey su ma amee manque de formation bu ma ko wax ci plateau bi quoi parce que direct dafa garaaw bàyyil ba ma génn nga ne ko booyee lii bu ëllëgee defeel nii ak defee nii xam nga metteur en scène noonu lay def mais théâtre da lay jàngal théâtre da lay wax ne la nit ki bu amee sikk sax bu ko wax ci théâtre
comprendre nga mais kon kooku doon ko yedd ci télévision bi moom am di mu ñoo la kon moom xamul théâtre danaa la nit ki bu amee sikk bu ko ci xas théâtre loolu lay njëkk a jàngal gis nga ñooñu di wax noonu xam nga lan la nit def na ci ay at ci théâtre amu ci 1 franc booy dugg ci même pas 3 mois mu am ci kooku daf fay ñaane noonu la demee mais gis nga Cheikh Abdou man amel naa ko jukkal c'est la première fois artiste comédien génnee fii ci Touba diwaanu Bawol génnee fi même pas kii nga wër télé yëpp toj ko def bës bu rëy dem Abba Show dem gaale no stress kon kooku nañ ko delloo jukkal booy gaa yëpp waroon a ñëw ne ko booy def nga fi dara dëgg la mais loolu moom dafay liggéey dafa nekk non tontul ci question bi ma la posé pour yéen ñi nga xamante ne yéenay tenoo di ngeen xëcc booy ñëw ngeen formé leen xam nga ñun suñu ay troupe lañu yor di former ay booy xam nga troupe dañuy former ay waaye nag damaa bokkaat ci beneen kuréel gu ñuy wax Dekkal théâtre man Cheikh Cissé Babacar Diop waaw Babacar Diop sax ñu ngi ci ndax moom ci formateur la bokk. waaw ak Ibra Diop gars yu bari ci lañu bokk. ak Tons. ñun su ñuy def formation yi ñun ñooy wër ji ay moyens. dañuy di wax troupe bu nekk nañu envoyé 2 personnes. waaye nag lii la ñuy joxe 3000 wala 4000 ndax pour dépasse la. xam nga nit ki mën na ko yor 4 jours di ko jox lekk ak naan. suñu demee ci autorités yi duñu am seen soutien. kon ñun ñooy engagé ñun suñu moyen de bopp loolu ñu ngi koy def defagu nañ ko 3 fois ndax bu njëkk bi ñu ngi ko def 2018 maanaam ca laa bokkoon année bii am na fi année bii ñu passé nii rek man 2020 bi am na ci 3 yu ñu def xaw ma 2 yu ñu def yoo xam ni def nañ ay xale formation ci côté théâtre woo Mbaye Ndiaye Sibi nga xam ne moom France la jógee keroog buy ñëw nga xam ne moom ay toob lay jàngal théâtre c'est-à-dire xool gis nga métier théâtre dafa doon métier junne métier junne la waaw képp ku ci nekk ñaar moo ci am da ngay fexe am xam-xam ndax xam-xamu àdduna la de ndax artiste comédien bi moom mooy doon ñëpp te kenn doon moom man fépp fu ma nekk man soo ma joxee kàddu damay for la force ndax man maa yor kàddu askan yi kon képp kuy yëngu ci képp kuy nekk ci comédie da ngaa war a dem ñu former la defal la formation sociale defal la ay atelier defal la ay renforcement de capacité ndax maas tey am na tey fu mu doon joué man su ma ko fekkee damay bàyyi ba joué ba ni ko maas baaxul dinaa xool ba xam moom fa la may tontoo maas baaxul la ndax bàyyi dem jëm ma ne ko def bàyyi dem jëm maa ngi ñu bëri ko mais day def ba dara ma ne ko lii baaxul yaa ko tey soo ko defee baaxul c'est-à-dire waaye am na ci ñoo xam tey soo la ko waxoon tey ñoom da ngay noonu ak ñoom ba faaw nag ma ñëw tuuti ci kaaw maa ngi tuub nag de ndax waxtaan wi di question ay seex ak ay kay ay am ni mais li gënoon rafet keroog bi ñu génnee rek na ko booy ne ko booy jàmbaar bi booy jàmbaar bi am nga talent mais dëkk ba nga dëkk jàppale yàlla fi teewal mais nag su ëllëgee daal moytu lii ak léegi seex moom ñàkkut ful la kon su boobaa kon dana gis ko mel ni baaba ko jox bu mën ko teg ma ci yoon ndax kii def comédie toujours mooy ëpp sens mën a def drame toujours mooy ëpp sens mën a def fërëw toujours mooy ëpp sens di def ay film yi ngandee loolu nag su ko pertee nag ba yem ci comédie bi dong ndax comédie moom day jeex moom comédie temps bu gàtt la mais bu ñëpp xaw comédie temps bu gàtt la soo ci gaaw investir nag da ngay perte nag ndax jamono bu ngay doog ndaw ngay am xam-xamu théâtre kéewu ba nga xam ne ëllëg yow soo xewee ci comédie da nga xew ci drame noonu la ñuy def comme mën nañoo jël comme kaawu Alaaji Cheikhou Gueye Sanex waaw kay taxaw rek xam nga tey jii moom Sanex comédie lay def samay doon la man Sanex moom doon drame ngay def xaaral ma ñëw Sanex xam nga doon moom comédie bi muy doog a fël Sanex tur bi rek moo lay wane turu comédien la mais ma wax la important bi am ci centre de formation yi nga xamante ni moom moo nekk partout dans le Sénégal tey jii Sanex bu deful woon formation amaana tey jii lii mu nekk nii tey du ci nekk yaa ngi dégg kon mbir mi mu ngi mel ni sotti ceeg def ci la ndax kii mënu laa ñàkk yow tamit mënoo ñàkk kii parce que booy xool nouvelle génération bi fi ñu basé wu mooy tey ji grâce au Mass gi Mass def benn vidéo TikTok xam nga xale jigéen ñi jël ko di ko challenge xale ndaw yi jël ko di ko bu yàlla bu mu sol verre ba may la jooy Mass may ma jooy patalal bëti yaa ngi dégg jékki-jékki may la loolu noonu yaa ngi dégg mais tey yow voilà tey yow tey ji boo taxawoon tey ji mën xam nga tey yow tey boo taxawoon tey ji expliqué amaana am na ñoo xamante ne duñu la dégg mais am na ñoo xam ne cuqu Mass gi tey ji moom la ñuy topp kon tey maanaam aar moo toll foo xamante ne tey ji kii mënul dem bala yow tamit mënoo dem ba ko kon nag loolu pour problème boobu noonu mën a résoudre yéen ñi nga xamante yéen nekk fii ci diwaanu Bawol yaa ngi dégg ngeen mën a woo booy Cheikh Abdou Nugum Mbay Sapar Cuun boutique Fallou ñëpp xam nga mu nekk ay booy yoo xamante ni ñu ngi leen di suivre partout dans le monde ay Yokku Fall bay Yokku Fall tey
maanaam tey ji fierté la ci Bawol parce que damay toog di seetaan ay vidéo ay tubaab di ko reprendre même duñ xam lu muy def duñ xam lu mu wax mais peut-être physiquement rek Yoko Fall dafa neex yaa ngi dégg ma koy saluer de passage tey jii ni Mass yow tey ji en tant que comédien tey ana Mass tey ji fan la bëgg a yóbbu li nga xamante ni moom mooy vie comédien. bon man dama nekk nit koo xamante ne nii man lépp lu may def lu nekk rek dama ci boole gëm-gëm man li may xeex nekkul que ni Mass day xeex pour ñu koy dégg fu nekk man dama bëgg bawal ñu koy dégg fu nekk man fu ma teew tey damay teewal maam Adama Gueye damay teewal Mbaye damay teewal Thioune comprendre nga damay teewal Cheikh Cissé damay teewal ñëpp man bawal laay représenté fépp fu ma mën di nekk comprendre nga moo tax man ñii nii tout le temps boo gisee émission yi may def ak yëpp yéen laay invité comprendre nga kon man dama bëgg ëllëg fépp fu ñuy dégg artistes comédiens yu mag yi di fa dégg bawal comprendre nga fépp fu ñuy dégg artistes comédiens yu mag yi fépp fu ñu leen di tuddee di fa tuddee bawal quoi comprendre nga di fa tuddee ñi nekk bawal kon man loolu laay xeex tout le temps mais nekkul ko man su ma gisee tey Cheikh Abdou dem fenn wala Mbaye dem fenn wala Mame Adama dem fenn ñu néewal la doole man damay bëgg loolu toujours mu dakk parce que ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay bu ñu xeexalul fii kan laay xeexal xaa du ma dem di man su may roy ñii laay roy tey bi ma woowee ne ma émission bi dafa war a am tey kan lañu war a invité dama ni la man xam naa ay grand yu xam théâtre ñoo xamante ni nii boo bëggee ma invité la ñu ñëw waxtaan su ma neexoon comédie la dama naa la mën a woo benn waay waaw ñu dikk waaw def comédie mu neex mais ku xam wàllu théâtre la ñuy waxtaanee tey journée bi théâtre moo ko moom comprendre nga tey ñu war ci célébrer kon théâtre la ñuy waxtaanee comprendre mais Mass tey jii yow tey ma laaj la tey est-ce que tey jii Mass tey jii boo maanaam ku ci mel ni Baye Djily Mbaye parce que fi mu ne nii Touba fi mu ne nii mënoo wax art ba génnee ko si fii muy ci maanaam mën nañ a bawal sax yaa ngi dégg est-ce que tey jii Mass pare na pour jouer ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Abdou Nugum Mbaye Sapar ci benn chaîne tey jii ñu xool mu soit mu doon série wala soit mu doon est-ce que Mass pare nga pour loolu. bon Baye Djily bi may jouer ci scène am bi muy organiser Saint-Valentin may jouer ci scène am man xaw ma ni woon bis dina ñëw ma liggéeyee fii te booba xale laa bi may yéeg dañu may buux ma yéeg damay joué fekk fa ay comédiens yu mag maa fa gën a nekk xale mu jox ma joué ba nii te maa ngi moom musuñu xamante comprendre nga ak ñeneen kon art bi yàgg naa ko topp et puis tamit yàgg naa ci kii mais pare naa pour liggéey ak ñëpp pare naa pour liggéey ak Mame Adama liggéey ak Cheikh Abdou parce que ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg mais dama bëgg ñu xam ni art xam nga Dakar ni mu amee Ibrahima Mbaye Soppi noonu la amee Saneex isaa dégg ni mu amee Ibrahima Mbaye Soppi noonu la amee ay Aba mais kii day def lii kii di def lee comprendre nga mais bul jàpp ni que yow li ngay def moo baax li may def baaxul di ñaanal sama grand yi tamit ñoom tamit fi ñu bëgg a àgg yàlla àggal leen fa parce que xam naa ne am nañu yéene ñaata at nga dugg ci théâtre non man bi ma dugg théâtre def ma woon théâtre ngir théâtre dama defoon ngir théâtre ngir xam-xam nekk ci man ngir xam-xam kon baax na kenn xamu ko mais tey ji Mame Adama yow tey ji comme li ma laaj Mass est-ce que yow tamit tey boo jugee fii tey bis à partir d'aujourd'hui désormais est-ce que tey ji pare nga pour xëcc ñi nga xam parce que affaire tamit il faut que nag Sénégalais ñu bàyyi benn affaire benn mbir ñu bàyyi benn maanaam ni xam nu ñu koy waxatee ñu jël benn affaire tey ji di ko jouer mooy lan ñi nga xamante ne ñoom ñooy grand frère yi il fallait que ñoom tamit ñuy génn di xëcc ñi nga xamante ñoom ñooy seen rakk yi gis nga tey ji boo xoolee ku ci mel ne Abba mention spéciale à lui parce que moom tey ji fu mu dégg jeune talent di dem loqati ko soit ak foo mënti dëkk parce que loolu mën nañu du intérêt parce que ngir bëgg laa fësal tey ji si Abdou Nugum dañ ko doon dégg ci ay vidéo tey ji buñ toogee première image am à la ci télé tey ji Abba moom moo ko génnee yaa ngi dégg mu jaar fii Siwal TV ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Mass Comedy est-ce que yéen tamit tey pare ngeen xëcc booy yi tey ñu ñëw ay Mbaye Sapar ay Cheikh Abdou Nugum ñoo téye bës parce que tey ñoo xëcc kenn du leen seetaan tey ñoo ko téye mais est-ce que yéen non déglu ma rek yow tamit tey nañ nag loolu moo waaw il fallait que waaw pare ngeen pour xëcc ñooñu tey ngeen mën a toog waxtaanee ko man xam nga man bindkat laa xam nga man xëccoo mu ay bës non pas xëccoo bës non dama lay wax tuuti rek xam nga man dox ma ci contexte bës mais vrai que théâtre laa nag maa ngi ciy fayee ko ndax bi ma ci am juróom at laa ci commencé fayoo loolu nekkul lu ñuy wax publiquement ay ñam mbay ak ñoom ñëpp samay xel lañu mën naa leen a boole ci benn téléfilm ñoom ñëpp bind leen scénario boo xam ni dafay toj far la foofu mais loolu du sa sag kese mais loolu sagu Bawol la waaw sagu Bawol la mais xam nga problème bi non xool man pour man de ndax man xool man am na benn film boo xam ne ñoo koy tourné muy benn série mi ngi tudd fii la bëri yama ban wax bi mais man maa ci gën a waaye di ci film bi maa gën a nekk ci damaa nekk ci ginnaaw bàyyi booy ñoom ñu feeñal seen yéene ak yeneen xale yi ndax man noonu laay bindee nag di toujours
man samay bind damay bàyyi nit ki nekk ci kanam man ma nekk ci ginnaaw Dëgg la. waaye nag toujours nag moom su moom Adama Gaye tàbb see ci ay séquence am moom dañu xam ni ponkal dëgg ñëw digg na noonu laay bindee man damaa boole maas mbay sàppar sàppar ak Cheikh Abdou Dani Mouton ak Yokk Fall ñooñu man ñi ma naa leen engagé ci benn téléfilm ci loolu neex lay doon ndax su boobaa man Baye Dame man du ma ko wax lii ngay wax Baye Dame moom dama naa ko yow dama toog yow suñu action yow joué yow mais ñii ku ci nekk mën naa la bindal loo xam ne barki Ahmadou Bamba soo ko joué mu ne nga def ko dama ko bëggee tayit ndax it film tam dafa am yoon tayit dëgg la ndax film duñ ñu masse comédie rek mu sol ay weeram sol ak caayam di pële fu ko neex man nga jox ko dialogue bu neex waaw dialogue ndax loolu comédie dafa am ay dialogue yoo xam ni ay message yooyu ci la nit ki mën a sukkandiku par di ko mën a bàyyi xel ndax bu fekkee ni yenn yi ma gis temps yi la mooy saaga yeeg yooyu kooku nit ki da koy seetaan nii mais su nekk ci téléphone du concentré ci yow Mbàkke dafay dal gars yu bari dañuy jouer buy bëgg a dee jouer ba sonn day dem xool nit ñi ba càgg dañuy mujj sax di improviser di jël ci guy gay di taf ca daqaaja loolu da ngay mujj soof nit ñi loolu problème bu fekkee di ñoom maas moom xam naa ne loolu mën na koo dox mbay moom sama xeet la ba ñu xamantee xaw ma woon sax dana nekk ci comme ci milieu bi nii mbay man moom ngay xam musuma xam ni dana nekk ci milieu bi moom it jàmbaar la jàll mu réew xam nga gars yi lu ñu jàpp ñoom dañuy jàpp ni maam jeunes yi ñun comme ñun ñi dañuy concentré wu rek ci comédie gis nga bi Magal Touba doon bëgg a jub si yaa ngi gis Baye Saret affaire bi dafa neex am comédie du nekk comédie lu xorom la mais da ngay jàllal ay message ci comédie bi ngay def comprendre nga Baye Saret dafa neex ñëpp gis ci seen bopp mais nag Mass ma ñëw ci yéen ñi nga xam ne yéen nekk Touba fii li ñu leen di jëwee te loolu faaw ñu wax leen ngeen dégg parce que toog naa déggati mooy yéen comédiens yi nekk fii nii nga xamante ne comédie en ligne ngeen ñi def lu ci mel ni TikTok ci réseaux sociaux yi ngeen nekk mais tey ji waxuma la dara mais site bu leen bëggee invité sax da ngeen koy laaj ay pass ak ay affaires yoo xamante ni jël seen bopp aj ko foo xam àggu leen foofu mais lan moo waral loolu man personnellement man émission laay def musuma invité artiste fii jox ko paas ci mu dëkk Touba ma jox ko paas musul am comprendre nga te dañ ma koy nangul est-ce que mais tamit nit ki tamit boo ko invité doo ko jox paas mais kiy liggéey comédien bi lu mu bëgg am comédien léegi nekkul métier ñun dañuy wër di taxawaalu quoi ki nga ñëw mu kon lu tax kon yow comédien yi nga invité kon yow lu tax kon yow doo leen jox paas man sama diggante ak ñoom la mais dañ may soxla dama leen di soxlaal c'est-à-dire dama leen di soxlaal ñoom dañ may soxlaal loolu man sama diggante ak ñoom kii na ko mais nit ki boo ko invité comprendre nga muy ñibbi xam nga mënoo koo fay ñun mënu ma fay artiste mais boo ko invité muy ñibbi war nga ne ko lii jël ci taxi loolu maas bu ci dugg xaaral ma ñëw taxaw rek ma àtte leen xoolal Mass di nga loolu noonu amul parce que déglu rek Mass comédien bi mënta dem sans autant que télévision bi jàppale ko wala sans autant que site bi xaaral ma loolu dëgg la site bi jàppale ko kon tey ji ñoom ñaar kenn mënu cee dem bàyyi parce que comédien bi bu liggéeyee ba pare li muy liggéey ci carte mémoire la koy moom la koy mais site bi dafa war a bàyyi xel comédien bi moom tamit c'est yi dégg jàppalante la comédien bi daf lay jàppale mais buy déplacé wu jox ko paas ne ko lii maa la ko jox paas si nga ñëw mais paas du débat bi quoi dëgg la mais tamit li ñu leen di jëwee la rek parce que site yëpp ngay kaas fii ci Touba wax ci Aba leen ko kon boog à partir de aujourd'hui fii kon siiwal képp kuñ fi invité nañ la jox paas 2000 francs ak foo mën a jógee loolu du problème yow fii mooy Siweul TV fii mooy télé mag bi ba nga ñëwee naan nga café xamul li ñuy joxe 2000 daa tuuti mais léegi waaw non xool xam nga biir Touba moom mënoo paas fenn 1000 francs ba mu jeex Touba gi ndax man damaa leer na man am na benn waaye boo jëlee woon Dakar indi ko fii yow danga ko jox paas du ma ko jox danga ko jox paas non bu leen génn bu leen ci suñu débat bi dama ko ku may invité ma lay jox paas parce que man kay gën yeb waaye moom yow sa kër ma ngi ci ginnaaw ñëw dama naan la may ma ñëw tey plateau bi ñii la ma leen demee ndax tey ñu nee naa leen tey man maa dugg ci lu ma xam na tey ay comédien laa fi invité nii la mën a demee mais tey ji yow Baye Dame su ma ñëwee tey si yow mais tey ma wax la benn affaire bu garaaw mënoo toog 2 jours Dakar déggoo fa benn spectacle boo xamante ni doo yër te gisoo fa comédien mais est-ce que tey ji yéen loolu yéen a ngi koy pare mais tamit qu'on se dise la vérité mais yéen tey ji am ngeen talent bi am lépp mu ngi si yéen mais li leen dese mooy visibilité te visibilité bi ñàkkul mais seen problème mooy chaque jour yéen ak télé yi wala yéen ak site yi day am benn division bu dox seen diggante est-ce que tamit parewu leen yéen tamit comme ni bu ngeen dajaloo seen biir ba waxtaan ba pare ngeen pare lu ci mel ne théâtre de verdure bu Mbàkke mu ngi fi cinéma bi mu ngi fi ngeen fësal li nga xamante ne moom mooy seen programme te su ma paree dinaa leen wax benn surprise bu neex boo xamante ne sax peut-être suñ ci àndee liggéey yàlla mën na cee def xewal mais est-ce que loolu tamit yéen a ngi ci bàyyi waaw loolu moom verdure moom comédiens yi dëkk Touba moom sooy xool sax ñoo ko moom ndax ñoo fi ndax benn année bu nekk lañ fay organiser du waa Mbàkke ñoo ko fay organiser. non benn année bu ne loolu dafa tuut. maanaam non dafa bëri maanaam dafa am ay date
comme tey su ñu woon tey bokk leer tey ñu ne mois de avril moo ko moom. mois de mai bàyyi Djily Mbaye. mois de décembre bi ay côté yooyu noonu ñun Cheikh Cissé daal ko maam ay date yu bari def gaay def. di woo nag ay suñu yeneen naataango yi nekk ci biti. moo xam ay ko ci dëgg Dakar moo xam ay daara jàmm bu Thiès ay ponkal la ñuy woo invité leen. ndax fii dañuy def ay festival de. ñun festival bi ñu mujjee organisé ren nañ ko bëggoon def mais ci problème Covid bi moo tax amuñu. ndax ñu ngi ko tudd woon Fescade des Baol. mi ngi jëkkoon am en 2020 le 1er ak le 2 janvier. mu doon Fescade des Baol dañ ci invité woon sax ay Maliens. invité ci ay Guinéens. kon loolu kon théâtre Touba maanaam. maanaam su dee ci mais sur scène bi la moom. dafa amassé en 100%. dafa amassé de. non fii Touba. maanaam su dee ci sur scène bi. yàlla mi ma tiim seer dafa amassé. ci côté maanaam audiovisuel bi tamit mi ngi commencé jéggi benn tànk ndax ñi ngi am benn série bi ñu doon Walfadjri te njort naa ni balaa déwéne dana am yeneen série yu ñu saan biir seen TV loolu moom lu ma leer la moom. loolu dëgg la mais tey jii ñun tamit ñu ngi dawal ay kii de. mais tey jii ñun tey mën naa jël tey le cas de Siweul. parce que Siweul kenn dootu ko présenté partout dans le monde yaa ngi dégg. mu nekk télé boo xamante ne ñu bari dañ koy bàyyi xel mais tey jii est-ce que tey jii pare ngeen yéen pour ñoo def seen collaboration ak waa Siweul TV. waaw man Siweul man Mass mii sax xam na man Mass moom xam na man maay kan. man Mass du ma ko présenté sama bopp. am na lu ma fi bëggoon. ba waxtaan naa ci ak directeur mais boobu xañ na man li may nekk ci samay chantier yi di peinture yooyu moom daanaka dama cee concentré moom. léppam aar la. te munoo gañab chantier nag fu ñukk dem ci ay théâtre yooyu moom day xaw dee war ndax su théâtre laajee yow sa poste ngay génne. man Siweul gi bu fekkee ni ñoom bëgg nañu ñoom. man dama bind série bu neex. fekkee ñoom ñu mën nañu engagé sax de fekkee ñii mën nañu engagé bu waaye nag su mel ni waa ji yi ci koñ moom man ma bind. mais fexeel ba indi ñu loo xamante ne tey buñ ko diviser. nit ñi dañuy yàkkam ci waat. barke Seydina Mohamed su ma namee bind lu nit jariñuwut wala loo xam ne nit du ko dégg man dootuma bind man ndax man yi ma bind yépp demal biir YouTube nga xool. waaw loolu li si kanam rawuli gët loolu incha allah après dinañ gis des ñu demal nga bind ñàkk ngor wala nga bind Papis Adama wala nga bind Rahma ci biir wala nga bind gàcce ak biir néeg amul pees bu ma bind te yeetewut. dëgg la léegi ma ñëw ci Mass. ay pees aaw ak ñaar rek lay Mass tey jii Mass yow comédien nga ñëpp tey jii mën nañu macha allah tur baa ngi dem yaa ngi dégg lépp loolu léegi tey jii lépp loo xamante ne tey jii mëbën nga si rek mën nañu yaa ngi ciy am ay avancement mais tey jii nii Mass lan nga ban retour ngay am ci li ngay def ni est-ce que yaa ngi ciy am weccet bu ndaw boo xamante ne tey dañ ci mën a suturu. voilà foofu di may sawar di tontu ci parce que bi ñu ciy dugg ñun aar bi ñu ciy dugg plein jour moo tax ñu dugg ci. ñu ciy dugg ngir bëgg-bëgg. di dem fu nekk di jógee théâtre Verdi ñii dama leen daan seetaan. ñoom ñuy presté man ma toog pare su may retourné du ma am lu ma indi. ma fa daan joué ay compétition Mor mi réalisé Mor caméraman bi du ma bàyyi ma fen comprendre nga. ak yeneen yoo xam ne def naa ko. saa yi dégg ba tey mu agsi fii. dëgg la Mass nga baal ma li duuf si nag bi xaju si ci nit ñu waa Régie ñu ngi may signalé ne temps bi jeex na. waa Régie dañuy may tuuti rek ana lan ngay tàggatoo. voilà noonu faa ma àggale kii bi waa Régie bu ñu may faa ma àggale parce que nit ki des fois nit woo la. carrément ne la da nga maa neex loolu rek loolu man loolu moo ma daaxal sama àdduna ma lu ma mën a am. des fois nit dafa may woo Mass ma changé profil mu ne ma envoyé ma sa photo ma envoyé sama photo mu ne ma wax ak moom mu gëmul ni sax man lay waxal. kon loolu dafa neex déjà. isaan yi dégg kon moo tax ñun aar ñun ñoo ko war di fay. aar bu fekkoon entreprise la bu kii dañuy ñëw fay daal di dem. lan ngay tàggatoo ay Mass. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu maam Adama. nga xam ni tarkala macha allah aar moom dafa mën a bind quoi mais na bàyyi booy yi muy kaañoo. booyee ko ëpp talent foofu. man dama ko talent. maam Adama lan ngay tàggatoo baal Mass mu lay sànni xeer. waaw di sant yàlla rek. di wax booy ne leen nañ dem jàngi ji théâtre. yéen tamit xëcc leen booy yi. théâtre xam-xamu àdduna la de. ku toog ci jay ji bis dina ñëw nga ni jayi toog. waaw te théâtre kat yi ñoom dañ dem théâtre kat moom du xëy mukk. dëgg la théâtre kat du xëy ba ala yemi dir ndax toujours am na leçon mi fi bàyyi. demal ci kaw gëlewaar. ba tey dafay jàngale. tàggatoo temps bi waaw ñu ngi sant ñëpp. di leen ñaanal télé wala bokk télé bi wala bokk chaîne bi dem ba doonu télé. incha allah waaye man moom pare naa man moom pour liggéey ak chaîne YouTube bi yëpp. naam sax maa ngi dala ngaabu TV. waaye nag ñun moom ku ñëw liggéey ak ñoom ñu liggéey ak yow. yow di la sant bu baax di la gërëm c'est la première fois ma gis la te it am na ñoo xam samay gars yi ku ci abane ak Mokhtar. sama metteur en scène mag boobu ñu koy wax Matar mu nekk ñu baax. grand artiste
artiste de Bawol la dëgg la kon ñi ngi ñaan waa Bawol yëpp jàmm Cheikh Cissé maa ngi lay nuyu bala ñëw tey Cheikh Cissé maa ngi lay nuyu di nuyu Abibou sama grand frère bëgg ma lool waaw di nuyu tamit suñu caméraman bu Mor di nuyu waa Siwal gépp Birane directeur maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp maa ngi nuyu ku baax ku tedd kii bi koy wax Thiaw Laye Mokhtar borom taar ak saaxa bo noppi naa waaw kon nag mbokk yi loolu lii moo nekkoon seen émission bi nga xamante ne moom mooy jotaay ndaw ñi nee na jotaay ndaw ñi chaque jour ak la ñuy waxtaanee jotaay ndaw ñi saison mbedd la chaque jour ak thème bu ñuy jël tey nag boo gisee ñu jël li nga xamante ne moom mooy thème théâtre ku ne xam na ne barki démb boo njaay lañ jóge ci journée bu spécial tey ji moo tax ma dalal sama naataango bi nekk Mass Comédie nekk xale boo xamante ne ku jar a bàyyi xel la mu ngi ñëw ak ay bagage yu wóor a wóor waaye tamit ma dalal ki nga xamante ne moom mooy Mame Adama nekk du ma ne polyvalent waaye polytalent la loo ko woo si aar mu wuy si la kon nag mbokk yi lii moo nekkoon seen émission bu mag bi nekk jotaay ndaw ñi waaye tamit mënuma terminer sans autant que ma lancer benn message boo xamante ni tey sama téléphone mën naa ne dafa yendoo sonné muy doomu Mbuur bi nga xamante ne moom mooy Sayer Kébé ñu jàppoon ko mu am 3 ans ci kaso bi ñu ko doon jiñ li nga xamante ne moom mooy wàllu terrorisme sama doomu dëkk la te sama fierté dëkk la mu nekk Sayer Kébé maa ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla na la yàlla jàppale yàlla na la yàlla taxaw ba nga jóge ci li nga xamante ne moom mooy tolof tolofi waaye tamit mënumaa jeexal émission bi sans autant que gërëmuma ki nga xamante ni moom mooy madame Lo moo jaar fii nekk Fat Diop borom baax yaay couture nee naa dem ku bëgg ñaw bu rafet dem ci ki nga xamante ne moom mooy borom baax yaay couture nekk soxna si moo jaar di leen jaajëfal bu baax di leen jox di daje incha allah leneen carte chaque jour li nga xamante ni moom mooy émission bi jotaay ndaw ñi chaque mardi fii ci Siwal TV à 18h di jaajëfal ñëpp waaye tamit bu leen fàtte di dem Play Store télécharger li nga xamante ne moom mooy application bi nga xamante ne moom mooy siwal.net ngeen dem YouTube di abonné wu bës ci cloche notification bi émission jotaay ndaw ñi bu wàccee mardi 18h ngeen mën koo am jaajëf di remercier moo di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf